déglu lu baax xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax mu ne ci xadis boo xamante ni jaabir moo génne radiallahu anhu arda soo demee silsila saxiha di nga ko gis également imam ahmad génne na ko rahmatullahi alayhi ak yeneen ci borom xam-xam yi déglu lu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa yadxulul jannata yàlla nañ ci yàlla musal nee na du dugg aljanna yàlla na la ci yàlla musal musal ma ci musal ñu ci ñun ñëpp kan nee na laa yadxulul jannata laxmun nabata min xaraam mu ne annaaru awlaa bi subhaanallah nee na aljanna koo xamante ni sa yaram lu xaraam nga ko màggale nee na kooku noonu du dugg aljanna te safara moo la yellool safara la jëm subhaanallah koo xam ne day lekk riba koo xamante ni day lekk mooy ger wala boog day sàcc alal wala boog day nax ay nit mooy day dóor marto comme nañ koy waxee koo xam dañ la dénk xaalis ne la par exemple nga tabaxal ma lii nga jël ko lekk ko wala boog wor ay nit triande ay nit wala boog ñu jox la liggéey nga jël xaalis bi mais liggéey bi defuloo ko moo xam mécanicien nga moom moo xam tailleur nga moom moo xam soudeur nga moom moo xam loo mën a doon wala boog ñu dénk la dëkk pour nga liggéey nga jël alal ji lekk ko liggéeyuloo ci nga détourné alal ji dul jeex alal yu xaraam yooyu noonu nga sàcc yonent bi sansam nee na yow sa yaram li ko màggal safara la jëm bi maanaa yow safara lañ la dencal yàlla nañ ci yàlla musal kon nañ ci bàyyi xel mbokk yi nañ ci bàyyi xel avant de di ñëw ñu tuub gaaw yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu